internautes et amis fidèles d'inforewmi.com comme niñ koy defee nag saa su ne tey dañu am mbégte dem seeti koo xamante ne xam naa namoon ngeen ko surtout waa TikTok bi xam naa kooku moom namoon ngeen ko borom après dinaa dugg ci li mu waxoon kooku du kenn rek du Ndeye Ndiaye di ñu def du nuyu ko bàyyi ko nuyu internet ci balaa ji tàmbali mais Ndeye Ndiaye namm nañ la noo def. del wax buur géwél. buur géwél Ndeye Ndiaye benn la. del wax buur géwél ndax tabarkal la sama géwél gi dama ko fonk loolu te buur laa ci maa ngi lay fay maa fi chéri kontaan trop ci dajawaat ak yow jaari ngay xale bu baax wax dëgg yàlla bëgg sa liggéey fonk ko loolu fay naa la di nuyu nag sama xarit TikTok yi di nuyu sama famille di nuyu samay doom da dama jaboot di ñaanal sama yaay fi mu tëdd ci Touba yàlla na suuf Touba oyof ci kawam di ñaanal sama papa tamit fi mu tëdd ci Touba suuf Touba oyof ci kawam ak képp kum fa fekk ak ñu leen fa fekk ci barke Serigne Fallou Mbacké. nga ne yow yan événement ngay taasu. waaw man nag événement yëpp laay taasu ba mu des dëcc. mais internet yi nee nañ man sama question dafa bett yow it sa réponse. déedéet yow la sa question bett man li ma war a tontu rek laa tontu daf ma ne danga ma ne ci yan événement ngay faral di taasu kon bu ma duggee ci dëj maa ngi def erreur dëj kenn du ci taasu moo tax ma ne la man nag événement yëpp laay taasu ba mu des dëj. ban inspiration nga am ba ne événement yëpp ngay taasu. ni nga ma ko laajee rek la inspiration bi ñëw rek ma tontoo la noonu. da ngaa dégg. bàyyi ma. da nga dégg. waaw xam nga wax ak tontu xam nga wax ju am ak dama ne yéen a ngi may déglu du dëgg fi nga ma laajee rek dama la tontu direct parce que looloo ne ci man parce que nag ku ne xam na ni dëj naqar la te kenn ñaanu ko yàlla kon boo ma nee ban ci yan événement ngay taasu dafa naan la lépp rek ba mu des dëj kese. lii moo tax ma lay maa la raw. tey jii nag duñu waxtaan ci leen actualité gis nañ actualité bi nga xamante ne nii fan yi mu ngi lëmba dëkk bi muy ci diggante Tida ak Bambaly Seck ngay nag géwël ndax géwël ku ko xam nañ ni lu bëree bëri da koy dox ci lu baax comme xam nga loolu moo tax tey jii ma bëggoon xam yow loolu lan moo ci sa xalaat lan moo ci sa kàddu parce que xale bu jigéen bi nee na moo ko ëmbal naa ëmbaluma ko moo jur sama doom coow li bëri na ku nekk ngi wax wane nañ doom ji ñu naan nduru na Bambaly nduru na yow loolu la ma si. man nag jaara xam nga yi nga may laaj nii sax fan la xewee fii ci Dakar. man yaa gën a xam fi mu xewee ndax mënoo bokk ak Bambaly Seck te xamoo ci dara. daay sa yii. kaay ma wax la nag xam nga man yi xew léegi aw ma sa jot bi barki Sëriñ Bamba su ma xoolee TikTok sama doom bu góor bi moo mën a yaay kaay xool fecckat bi wala kaay xool waykat bi du may déglu TikTok lu bari wala sama ménagère man maam Jaara Faal woo ma ne ma artiste bi gis nga nangam ak nangam te barki Sëriñ Bamba riir mi rek laa dégg nii li ngay wax nii dama dégg ñu koy wax di ko wax ma ne nit ñi daal xam naa dañuy wax rek waaye bu fekkee ni nga ko waxee noonu laa amee Bambaly rek Bambaly kese waxuma askanu Faramareen de dama ne Bambaly kese physiquement doomam du réer gisuma doom ji gisuma Saadaane moom ngay wax moo ko jur noonu la gisoo ko Saadaane wala tuddul noonu Tida ay yéen baal leen ma gisuma doom ci gisuma Tida gisuma Bambaly gisuma li ngay wax barki Yàlla ji fàllu mais Bambaly kese ñu teg ko kese moom doomam du réer waa kay est-ce que mës ngaa dégg ne diw moo nuroog Bambaly mës ngaa dox ba mu yàgg diw ak Bambaly ñoo nuroo da ngay dégg Waly moo nuroog kii Mandiaye moo nuroog kii yabuma la nag Faramareen bi Mariasine nga baal ma ci li may bëgg a wax mais Bambaly doo dox ba mu yàgg nga ni yow xoolal kii ni mu nuroog Bambaly
loolu. parce que yàlla léeg-léeg mu bind jëmm joo xamante ni moom kese la benn lay doon bu la ko yàlla nattoon nag nga doon benn nit boo buñ la waxalee lenn li yow ci sa bopp mën ngaa dem ba xam ne kii lii mu la waxal yawa parce que amoon nu ruwaale bambaani doo moom du réer moom waaw bambaani moom sekk faramaareen li lay waxal bu dee damay bañ ñu saaga ma de yow damay bañ ñu dugg ci TikTok bi naan maire bii doom nawle la jaari te bambaani demagul fenn xale la li nu naan jigéen ku mu ne yow la Saadaani moom amul fitu toll ni nga tudde Saadaani Tida la tudd. Tida nag ma baal yow it Tida moomu xanaa amul fit gu toll ni fekk bambaani mu toog rek mu ne ko yow noonu nit yabaateewul noonu dama dégg ñu ni Ousmane Seck nee na rakku papay bambaane kii bu fekkoon ni li yàlla wax moom nga def taqrabu zina bul jege bul laal kon du la ne yow la kon bu fekkee ni yow la Seck Mariasin bu fekkee leen lay waxal yow la doom nawle la demal jël sa doom reconnaître ko ndax kenn xamul dangay weer ñu weril la te yow sa deret du réer bambaane doomam du réer mooy li ma la wax léegi rek bambaane doomam du réer yow tamit bàyyi ma waay. mais lan ngay wax xale jigéen yi nga xamante ne tamit ñoo ngi topp artistes yi parce que xale bu jigéen bi ci biir interview mu ngi wax ni moom ak Bambali nekkuñu woon ci relation mais Bambali da ko doon soxla woo ko wala mu soxla xaalis ci moom woo ko maanaam fans la woon daal ci Bambali ba lii am tey. loolu affaire am la problème am la vie privée la moom xale bu jigéen boobu duma ko jugé wu ma bambaane kon moom duma ko jugé jur naa doom bu jigéen te ku ma defoon lu mel noonu du ma neex bu dee loolu la wax moom yëfam la bu nit amul droit sax dugg ci détail boobu. mais moom moo toog wax ko ci réseaux sociaux. waaw mais am na droit wax ko moom mais ñun amuñu droit juger ko parce que ku jur doom bu jigéen nekk yaay waroo juger doomu jàmbur jamono ji dafa toj looy wax ci mbedd mi di ko. ñu ngi nekk di ko saaga di ko wax lu nekk war a woon a génn war a woon lii war a woon laa parce que depuis 4 ans yaa ngi téye sa doom mën nga suturaa sa bopp et tout. depuis ñaata 4 ans. waaw mënoon na toog rek noppi jàpp njàmburam te xam ni doom du réer. nee na dafa bëgg ay papier moom. papier pour lan la. pour doomam. waaw ndax nag xale bi bu demee ba am benn âge bi war na dugg école war na xam papaam war na xam tamit ki ko jur kon c'est normal mu demoon moom ku jigéen ki ca yaayi bambaani wala mu dem ca ay mbokki bambaani. nee na dem na ci ñoom ñu bañ. bañ ñoom duñ bañ seen deret. loolu la wax de. ñu bañ. dem na yaayu Bambali ne ko dinañ la woo pour def test ADN mais ba tey dégguñu def test ADN xool ba xam ñoo jur doom. maa ngi lay wax ne la Ramatulaay Njaay ku baax la de. yaayu Bambali. waaw mbokkum ndeyum bébé Njaay mi ni jooytu na peggunu ak a baax Ramatulaay Njaay nit ku dal nit ku teey bu dee dem na ci yaay bambaane mu bañ de loolu man daf may bett ndax ku xam Rama Njaay xam ni nit ku direct la nit ku jub la nit ku bëgg njabootu jàmbur la Rama Njaay soo ko xoolee sax danga naan mënul jur bambaane ndax danoo dem ba tolloo ñoom ñaar kon bu loolu amee xaw ma nag mooy li nga wax rek ci laay tontu bu dee danoo dem ci yaay bambaane mu bañ yaay bambaane na xool ni jigéen am na doom bu jigéen jur na jigéen
du dëgg te moom jigéen la man foofu laa yem. ok léegi lan ngay wax xale yu jigéen ñi tamit comme question bi ma la posé woon sànq parce que nit ñi ñu bëri ñu ngi wax man jugé ma ko yow doo ko jugé keneen ak keneen du ko jugé mais internet yi ñoom ñooy wax que kii taxawaalukat la woon lii moo tax ay bàmbali bañ affaire est-ce que loolu raison la moom. xanaa xamoo ni nga baal ma nit kiy jaay ci boppam ci mbedd mi sax boo mbee xam ne ko ëmbal waaw parce que ñun ñëpp ay jigéen lañu yow mën nga xam ne danga ëmb waaye waaju du xam ne yow ëmbal na la bu fekkoon ni yow dangay ëmb te doo xam ki la ëmbal ça veut dire que yow am na lu ne ci yow sa xel matul tu n'es pas mature nit ku mature du def loolu fii ku nu ëmbal xam nga ki la ëmbal mu bañ mu nangu ku ëmb rek xam nga ku la ëmbal waxu maag nag ñi nga xam ne dañuy teggee feneen bu dee taxawaalu affaire am la bu dul taxawaalu affaire am la vie privée nit kenn du ci dugg te damaa jur doom bu jigéen. Sénégal loolu yow. ah am na fi nag mais bariwul nit ñu maandu am na fi lool Sénégal mais bariwul. waaw parce que jamono jee toj. lu toj jamono ji lu ko toj. dëkk bee jaxasoo lu yaas bi seer. loolu yaa mujjee ci lu ndox mi seer na dépense yi seer na ouverture des classes fournitures yi seer na inscription yi seer na xam nga yooyu yëpp bu dajee ci sa bopp day metti daal waaw kay. di nga tal leneen lu lijjanti bi. waaw xam nga ku mel ni man tey jii bu ma jógee fii xew laa jëm boo ma woowul woon téléphone damay nelaw ba heure bii rek ma jóg maquillage dem ci xew ma jëm maa ngi uti lu ma am ci xew yi yor sama pañe cuuraay bi su ma demee jaay. waaw damay jaay cuuraay bi nga duggee ci saal bi lu la xeeñ. parfum de chambre la. cuuraay de parfum de chambre la. mooy ban parfum. soo paree naa la ci xoolal yàlla na fi des nag xam nga su ma demee jaay sama cuuraay ba sama heure taxaw géew jot ma jug taxaw wax lu baax defanteeg nit ñi lu baax ñu teral ma jël sama taxi ñibbisiwaat waaw. yaa dugg ci xew moo tax foog ma dugg ci loolu parce que gis nañu kii di Mame Bassine Thiam sa mbokk la sa doom la. dogo ak a baax. sa xarit la. Samba xew mi ci njaay ak a baax sama rakk la ndax ñi mu bokkal baay ñoom laa bokkal yaay waaw ñi mu bokk ñi nga xam ne seen ñaari baay yee bokk ndey ak baay man ñooñu laa bokkal yaay. parce que nee nañ rakkam dañ takkal wujju maanaam ñaareel mu ànd ak moom ànd ak ay géwalam ñu jiiñ leen ñu dem dugg ca xew wa tas ko ñaar xeex fa ba xew weekend fan la woon xew mi. xew moon fan. man de waroon naa ko yëg ba dem ci bayaani ji. nga dem ci xeex. non du ma dem ci xeex ba su ma demoon man en tant que buur géwél damay arranger damay defal. est-ce que bëri na ci sa genre gi tam ñoo xam ne dañuy arranger est-ce que bëri na ci buur géwél. damaa ragal bëgguma lu ñaaw. non yow man xam naa. barke Allah ji fàllu damaa ragal bëgguma lu ñaaw bëgguma lu ñaaw bëgguma dégg lu ñaaw barke Sëriñ Fàllu Mbàkke ndeysaan barki démb dama togg ak aji Gueye rakku ndey jaañ Gueye bi sóori bi ci mbaaw mari mat leen bi ci kàddu gi ci démb may sama faali njoogu sama sang boobu nga xam ne binta la ñuy woowee yaayam waaye alaaji abi ci la ñuy woowee baayam ki nga xam ne daf may teral li tax ma naan ko sang bi mu naa ma yaay sama jaam ci sunuy waajur la woon ñu ànd bu rafet ñuy waxtaan ak benn artiste bu siiw aji Gueye ne ko démb kii dama togg ak moom buur géwél mi ma wax benn wax mu ne ma aji Gueye yaa ko dégg yaa ko teg sa bët mu ne déedéet dama ko dégg rek ma ne ko bul basé woo ci dama ko dégg
ndax nit ñi léeg-léeg nga ñu takkal la étiquette boo xam ne du deñ mukk ci sa digg ginnaaw gi te léegi takkalatuñ ko nit ñi te digg ginnaaw ci sa jëbi lañ koy taf dégguma de. étiquette bu bon boobu dan la ko daan taf ci digg ginnaaw xam nga léegi mbubb yëpp a jot mun nga def grand boobu sax mu daan nëbb. bañ a xóotal léegi dem nan ba tafatuñ la ko ci digg ginnaaw ci sa jëbi lañ koy taf nga ne daj mel ni ku nu tamponné muy loo xam ne du deñ à vie lay doon ci yow soo amul fulla amoo fayda amoo looy jomb amoo looy rus yu bari danga ciy dugg man dama ragal dem naa ba bon sama xarit yi ku ma àndal sax nga ne ma tàppet nga léegi tàppetuma dama ragal léegi léegi dangay wax ak nit sax ne ko yow boo ma moytuwul mu daanu ñu ne yaa ko rey ku ñeme yàlla ñëw naan setul kii ba mu ko nee doo ma moytuwul la daanu dégg nga wax bi à vie say sët bu dee gox ba nga dëkk danga faa lu yowoo fa woon say sët sax duñ fa sëyee comme maire bi fan yee maire bi yéegoon ci kaw kii bi te ñëpp ne dañ xoolal yow bi mu sañsee toog sol jasneeram bu la déedéet kii la rose rose waaw bu rafet rose bonbon toog nañ ñi nanu maandu day wax lu nu xam nanu maandu nitu yàlla yaa ngi ci biir nit ñi barki Sëriñ Bamba nanu maandu dégg naa Pawlish day bëre ak ñaaw Pawlish sa Pawlish waaw que le meilleur gagne Pawlish ñoo bokk koñ bu far dee am sax moom laa war a falal mais Ouzin Keita daan Ouzin Keita mais noo ko dundee woon non dama ñëwoon en tant que géwélu Ouzin Keita Ouzin Keita sama àq rek mën na ko dal ba Pawlish daan ko ndax bëri la ba pare te mayuma dërëm waaw yow li nga tagg Ouzin yëpp ak li ma ko wax lépp sama àq ko daal boo tax pote mu liw mu ngoog jaari bëggoo jàmm est-ce que doo faral bi Pawlish laay faral parce que Pawlish ñoo dëkk ba pare nag mbay la sant nag ba sant mbay du dëgg seen sant bi moo njëkk na xam naa boo demee Wàdd nga sant wala Silla wala Touré yooyu non mbuub heureusement fii nga nu fekk ñu toog kaas bi rek a fi ne soo ko mënee lekk jëlal mais nan ngeen di xamee galante yi nan ngeen koy xamee man loolu yàgg naa ko bëgg waaw xam nga da ngay judd ci askanu ngéwél nekk say maam ñoom ñoo lay xamal ne la ki sant Touré sa kal la ki sant Wàdd sa kal la maanaam kal mooy bu ko tooñ bu ko def lu ko naqari kal dafa weex surtout maam Mbay Touré Mbay Mbuub Mbay Wàdd xam nga Mbay Sàmba yooyu dafa weex waroo ko tooñ waru la tooñ jàmm rek ngeen war a sekk di defalante lu baax maam yi ñoo leen ko doon jaay xamal ñoo la koy xamal xam nga ni jamono ji léegi xale yi seetuñu sax ay kal taluñu ko ñu ngi ci réseaux sociaux yi waaw dégg naa fan yee rappeurs yi seen classe bi dañ la cee boole woon waaw yow kii yow daal mooy sa yoon ci classe bi bañ dugal la si nag loolu du yoon looloo jaaxal ñëpp léegi man daal damaa toog rek sama benn xarit yónnee ma vidéo bi mu ne ma caaka ma ne ko may mu ne ma ngaaka beleele dalaa kalaas ma ne ko lu may kalaasee ak lu ma jotee moom ba may kalaas mu ne ma ne ko yow sax luy kalaas mu ne ma kalaas mooy dalaa boole ci woyam maanaam dalaa tooñ daal ma ne ko ngaaka belende bu ma tooñ di lu ma tooñee foofu mu ne ma seetaanal vidéo bi ma seetaan vidéo bi mu ne soo ma xamul laaj ma caaka léegi yow rek nga ne yaa moom caaka bi yow la man mbay ma caaka Fatim Ngoone mii man biri maag ma sabalee ci géej mii man biri ma aram yaat maag bëkkiri aram yaat ma bañ bombe aram saala ma woo sama ménagère maam jaar faal
ne ko yow maam jaara ménagère ne dan ma envoyé vidéo bi dama nga ak da la kolaas man na kolaas bii mu ma kolaas laa xamul lu ci sama yoon ba may kolaas mu ne ma loolu dañ koy lijjanti waaye yow ngaa ko belel caakaa ngi ni toog soo ma weddee laaj ko caaka boo ma xamul laaj ko caaka du loolu nga wax yow ngaa ko belel ne dinaa ñëw ci yow dinaa la indil ay sabar ak i bongo aksi la caaka dina la aksi parce que dinaa la laaj yow loo ma yebee ba kalaas ma caaka bi nee nga par force caaka bi daa sa caaka. waa caaka ku ko moom yow. am nañu fi tudd ay caaka. non caaka amul tur caaka sant la. te yow dong yaa sant caaka ci. man la ñuy taggaatee. yow kisi. mbay ma caaka Fatim Ngone xanaa déggoo loolu yow. yow kisi yaa ko moom. xanaa déggoo biri maag ma sa balay ci géej yow. kon jël ko. maa ko moom ngaa ko man la waxal direct. bala force yow force waaye moom dina xam ndax naa ko àkk ci naa la indil ay sabar dangaa mën a tooñ rek di ma tooñ yow ngaa ko belende tu vas me voir chez toi avec des bongos et des sabar des tam-tam. Merci beaucoup ok Bour Gueweul ñoo lay remercier donc puisque da ngaa war a dem xew ñu yemale ko fii ñu lay remercier di la wax nag nga remercier internautes yi loo leen di wax internautes yi. di leen wax ne la internet mooy lanati sax lan mooy internet yow waaw ñi may seetaan sama xarit yi sama doom yi sama rakk yi ci nekk sama mag yi ci nekk sama baay yi ci nekk sama ndey yi ci nekk nañuy rafetal kàddu yi léeg-léeg ma dégg ay saago yu ñaaw damay tiit. xanaa doo seetaan Adama. dama koy dégg rek ndeysaan am na benn jour may seetaan kii xale bu góor boobu te muy ànd ak Balla Gaye buuse naan ko dimbali ma rek nga wàññi saaga yi ma koy ñaanit wàññi dafa mel ni wàññi na saaga yi nag yàlla na ko gën a wàññi te mbir am na fu muy toll jaari warul dem internet li nga ma wax léegi ci diggante Bambaani moomu ak Sadia moomu naqari na ma trop. Sadia waaw naqari na ma trop ndax mbir bu demee ba dugg ci ay internet te am na yoo xamante ne bu duggee ci internet fii lay doon xale bi mën na dem ba am jëkkër sax di ko gis ci internet bi moom ba mu toogee ñeenti at téye doomam mënoon naa jaar ci suuf di wax ak ay waajuram ñuy wax ak waajuru Bambaani di wax ak Bambaani ba trouver terrain ndax dafa am loo xamante ne du nax saay du réer du loo xam ni suukar la day seey nit la ak i noppam nee naa la léegi ne la Bamba doomam du réer xam nga wax naa la ko waaw mën nañu wax ñeneen diw moo nuroog diw moo nuroog diw moo moom doomam kese moo koy nuru gisuma xale bi gisuma ko ak bët gisuma yaayi xale bi ngay wax seetaanuma li ngay wax mais dama ne la boo xoolee doom ji ndegam Bambaani mës naa romb xale bi rek ne ko sa tem boo xoolee doom ji di nga xam ndax Bambaani moo ko jur wala jur ko gisaguma ko de barki Allah ji fàllu gisuma doom ji gisuma ko gisuma yaayam nee naa la ni ko ni dama dégg ñu naan Bambaani moo ko dem ëmbal mu bañ ko man leen moo waxe naka sa kandang yooyu mooy lan yooyu dafa amati fenn amatul fenn ay diw moo ëmbal kii bañ ko amatul fenn loolu léegi buzz la buzz la bu nekk buzz moo xam nga yow mi ëmb xam nga ki la ëmbal bu bañee nag warul bañ xam nga li tax warul bañ yow mi ëmbal xam nga ne yow mi ëmb kon xam nga ne diw moo la ëmbal
yow mi nu ëmbal nga dem ci diw moom ne ko yaa ma ëmbal moom xam na ni kon moom bu deful sax 200% ya 50% yaa ngi ci loxoom bu ko romboon noonu dina ko ne maa la ëmbal bu deful woon sàppaade gi ndaa saay dina ko ne maa la ëmbal nan waxante dëgg waay nit yabaatewul noonu réeweewul noonu ba ñëw fekk nit ku mu toog doon artiste nit ñi xam ko baayam di artiste ay fameem di ay nit ñoo xamante ni ñëpp artiste lañu nga ñëw fekk benn nit rek ne ko yow yaa ma ëmbal xanaa saadaani moom yabaatewul noonu waaw kii Sadia Ida waaw dan waxante dëgg xam nga léeg-léeg damay faral góor ñi tàggoo woon nañu léegi ci émission bi mais dafa mel ni day doog a dooraat léeg-léeg damay faral góor ñi dama leen di faral xam nga lu jug rek ñu ne góor daa jigéen ñi lañ gën a sonal kan nag maman nag man dama daan faral góor ñi parce que man góor ñi ñoo nekkoon sama féete mais depuis bi ma déggee riirum bambaane ak Sadia mi Ida kii noonu la Ida waaw dama sonn ci rek Ida la Tida bi ma déggee coow li ba léegi dama am lu ma naqari kuy jigéen rek am nga lu la naqari dafa ñaaw dem naa ba dégg ñu naan bambaane nee woon na ko maa jur sa doom maa ngi koy dégg ñu koy wax bébé jaara maay papaam mënoon naa continuer ci loolu mais yow it li nga ma wax daf maa jaaxal trop dem nañu kër yaayam mu bay mais xale bi jigéen moo ko boo paree nga seetaan ko sa téléphone barki sëriñ Bamba Ramatulaay Njaay deretu gaynde ne ci yow mësuñu laa dégg ci lu ñaaw mësuñu laa waxal lu ñaaw Njaay ngay nit ku baax man de baax laa la xamee wax dëgg yàlla bu dee lii nu wax nii journaliste bi toog bu ma dugal de ñëpp ko wax waaw yow yaa ma ko yeggee ci yow maa la ko àggee ndax mooy sama liggéey waa kay man tiktok bi duñ ma dugal yaa ma ko wax de li nga ma wax de ci yow laa koy engagé Njaay bu dee kii li mu wax dëgg la arrièreal woowal sa doom toog leen ci néeg ngeen waxtaan moom man loolu rek laa lay ñaan woowal sa doom toog leen ci néeg ngeen waxtaan te nga jëlee xale bi nga xool ko ba xam ndax bambaane doomam du réer foofu rek laay waxee man Ndeye Ndiaye Mbaye sama doom bés bu jigéen duggoon fii ne ma bébé jum moo ma ëmbal dama naa nga dama nga toog ba tëddee nelawal xam nga li tax su ko ci laalul woon jàpp ci déggoo ma de li papi su naan bu ci laalul woon jàpp ci li papi su naan du ma ko takk tànk ba dafa gaaw te xaw ma lan du ma ko takk xale ba tontu ko ne ko iri nga ko samedi iri nga ko dimanche di nga ko takk ki nga iri samedi ak dimanche waaw bu ëmbee waroo ko takk bu wasinee fan la réew mi toll fan la waaw merci beaucoup xam naa émission bi dafay mujj yem remercier jaari waaw may sant yàlla di julli ci yonent bi di ñaanal ba tey sama waajur ya tëdd Tuuba yàlla na suuf Tuuba oyof seen kaw di wax ne nag jërëjëfe sëriñ Fàllu jërëjëfe sëriñ Fàllu ba muy juróom-ñaari yoon sama waa ji tabarkalla di wax ne di nuyu waa kër Mad Faal jaari démb dañ doon saraxal góor gu baax
góor goo xamante ni ndakaaru néew na loo ci wax turam te xamuñu ko muy Alaaji Naar Mbay yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xaare àjjana baay bu baax bu nu utal yaay ju baax di nuyu sama mag bu jigéen mooy sama taawu yaay mooy sama yaay desewunu ñuy jooy jirim jooyul bàyyi jooyul yëgunu ci ndey ju dee dara barki Sëriñ Bamba démb dafa ànd ak ñaari doomam ñu ñëw ci kër gi bale ménage defar sama kër gi ba mu ne boy muy waree ak mami Guèye dama leen di ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak fekke jaari di ñaanal sama doom ji tukki la mu fay wër ak ñamu koy utandool yàlla nañ ci teg seen loxo te bañ a jaaxle ki ne ci sëyam yàlla bàyyi koog borom këram ki fi ne di jàng yàlla may ko ay diplôme comme doom yépp di ñaanal doom yépp nag di ñaanal ndax man damaa jaboot di ñaanal doom yépp. mais danga ne woon gisoo ba tey gisagoo ba lay gis nga léegi. loolan la. woon kenn fëggul ma ne la yow ak ni nga jongo maa waaw man jaaxal na ma trop parce que man nag yow kii jaare bërki dem rek maa ngi ciy def analyse ndeysaan ba dalaat xam nga dafa am ndeysaan koo xam ne kilifa la ndeysaan mu ne ma man bëgg naa la jabar trop waaye yow xew rek ma ne ko ndeysaan gis nga xew yi may dem dama doon ñaan yàlla bu ma am jotu kenn maanaam jotu jëw ak jotu fen ak jotu dem fun la woowul yàlla bu ma ko am ak jotu dugg su lu sa yoon newul moo tax ma doon ñaan yàlla saa yu ma xëyee yàlla na ma géer gu baax woo ma dem ca xewam mais gisaguma mais am na ñuy fëgg kenn fëggul nag nga amoo kii rab ay faru rab ay jëkkër rab ay jëkkëru rab jaari nag yëpp nga ma di waaye jaari mi yëbu ma boobu ba tey bañ defee interview ba tey gisoo non faru rab ay jëkkëru rab sama caat maa ngi gi nga ko ni mu jong ma ku góor nga ne ko dafa jong dafa rafet dafa jong ma doomu géwél la jong ma ay faru rab jëkkëru rab yaakaaruma ko yaay dàqe yaay continuer di dàqe man dàqewu ma xam nga dafa am loo xamante ne boo nekkee kilifa ngay moytu yu bari maye naa doom mu sëy am naa doom ju mata am jabar kon farantu waruma man dama ne boo ma doxaan see weer ba ca topp sax danga ma war a takk man dama ne sax weer bari na fukki fan ak juróom yi nga xamante man te ñaar fukkeel ba war nga maa takk ah wax dëgg yàlla man farantu ma ndax gis nga futee la ka lii de futee la kaa sax day metti futee la kaa sax day xaw a garaaw ndax day xaw a vulgaire boo ko waxee sa nawle mën na laa may riir waaye dama naan la jéggal ma rek te yow sax yaay sonn ba bàyyi ma xam nga li tax samedi bi ngay amee jot yow man samedi boobu laay dem xew dimanche bi ngay amee sama jot dimanche maa ngi ci mariage yi yow yaay dem ba ne ma man mënuma lii man la jërëjëf merci beaucoup. gis nañ oto bi de. oto ban la. oto bi. oto kan la. ah sa oto bi. loo ci nëbb nag. arrêté oto bi gis nañ. journaliste bu doy waar. journaliste boo xam ne du wax lu yoonam. doone alhamdulilah. ñu ñaanal la si. journaliste boo. nga wax ñu kan moo la jox oto. journaliste boo xam ne day taf di teppi journaliste boo xam ne bu ma ci xas ki tiw la lay ñaanal ci sa oto nga ba ci xas du xool fi nga ko xooloo patron bu ko yónnee ne ko jël interview yi fu bëtam xajul bii journaliste doy waar njambaanu Dakar oto bi wax ban oto yow taxul ma daw ci oto bi yow oto bi yi ñu luyee mosoo koo luwee yaa xam chaque jour 10 000 francs de laay fay dégguma
saa yu may dem xew ñaari junni laay fay ci oto bi. mais sa géer moo la may oto bi mais doo ko remercier. mosuma gis. waaw amin Fanta Camara may ma oto ah. est-ce que du Fanta Camara. kii sama xarit bi nu mu tudd. wala Waly Seck. waaw Waly nag moom ñaanoon naa ko oto de Mariasin man sa ñaanatuma oto ak Waly Waly am na lu gën oto ba ma juddoo ba léegi damay luye oto bi ma la ñaanoon te nga ni ma woon dinaa la booleeg Youssou Dieng fii ci atelier Mame Coumba Faramaren GP Seck ñaanatuma oto de mu amee dëkkuwaay sax moo ma gënal. oto kay tax am nga. waa léegi Waly may ma oto. ok merci. jërëjëf jaar yow tam ku baax nga nit ku baax nga ah caméraman bi di ko jaajëfal ndax tamit xoolal jël nit mu jonga ma loolu nga génne ko ci yëf yi. xef teg samay xef. kii tuuti maquillage. waaw dangaa daa tagal. waaw da nga fekk sax tey ñaari poudre rek laa def ak benn poudre man juróomi poudre laay teg ak benn juróom benn. loolu bëri na de. waaw ndax man xam nga dama ko poudre man dama koy def ba mu saf. xam nga ko cof. déedéet da ngay sëdd ngelaw li ak sa ñaq ak boo dajee ku la xam mu nuyu la loolu lépp mën naa yóbbu poudre bi. ko yóbbu dafa gaaw gisoo bi may wax ak ni yow rek sama kanam saay na. moo tax ngay def 5 poudre mais tey daa ñaar laa laal ak benn finition muy ñett su may dem nii nag ci xew ma dinaa dolli yeneen ñaar muy 5. muy déedéet. muy 5 su ko defee ma dolli rosa bi sama rakk yi ñoo ma yónnee poudre bi càllal faal ca France Kumba Diop ca France ñoo ma yónnee poudre yi di ma yónnee rosa safra bii nga xam ne dama koo bëgg jaari jërëjëf kontaan naa ci interview bi kontaan naa lool ndax yow def ak yow interview daf may neex ndax da nga yaru mooy booy woo nit sax pour defal ko interview da nga koy neexal te ci seen liggéey la bokk di ñaan nag télé bii nga nekk amin yàlla na dem ba nekk télé bu nekkee télé yàlla bu la fa kenn jiitu bu la fa kenn jiituwul yàlla nay sa wërsëg mën ngaa am lu ne ci télé bii nga ne ak ci beneen télé it bu ko yàlla dogalee mais fii nga nekk gum daal yàlla na la fa yàlla defal jàmm mariage oui Marie d'accord yàlla na la ko yàlla defal balaa ren di déwén dama gis koo jàpp loxoom nii ci kii bi mais kooku sama yaay ja la sama yaay ja. yàlla na gudd fan nelaw na oh. na 6 mois. yëguma ko soo ma ko waxoon ma jaale si la yàlla na suuf oyof ci kawam yàlla nga ko sut aw fan yàlla na rëcc lu mu doon def ci kaw suuf gis nga waajur bu jigéen bu dem day yokk doom bu jigéen jom léegi-léegi nga dem bay def dara ne bu fi sama yaay nekkoon duma ko def dootoo ko def bu dee nit ko am jom nga léegi-léegi nga bëgg a wax dara ba mu yàgg ne sama yaay mës na ma wax ne ma nangam ak nangam bu la dalee bul wax nangam day yokk nit jom ku sañoon toog ak say waajur bon mu màgget ku sañoon sax du dem ku sañoon sax benn waajur du dem mais bu dee amul woon dëkk bi dina toj sama benn xarit daf ma ne démba dijee rasul ne ma buur géwél ma ne ko naam mu ne ma maam aadama pomba la lekkoon ma ne ko waa mu ne ma réew mi mel nii ma ne ko waa léegi mu ne ma bu lekkoon nokkos nag ma ne ko nga gis ku mariner moroomam ba mu saf teg ko ci grillage di ko wàjj te bu ñoree da koy lekk dijee rasul dee jërë ngeen jëf di wax ni du yem fii man ak yow du yem fii dañuy def leneen ak leneen ak leneen sama xarit yi nag maa ngi leen di tàggu di leen wax ni maa ngi ñëwaat ak buur gi rek du yomb jërë ngeen jëf kontaan naa jaari maa fi merci beaucoup
ok chers internautes et amis fidèles loolu lañ leen indiloon tey nag ñuy remercier ki nga xamante ne moom lañ seeti woon muy Ndeye Ndiaye bu Géwël di remercier aussi sama caméraman bi nga xamante ne ni moom laa àndaloon muy Mouhamed ñu leen di jaajëfal di leen jox dig daje beneen yoon